mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali ki nga xam ne moo ñu bind indi ñu ci kaw suuf digal ñu ngir ñu jaamu ko ñu war a saa su nekk rek di jëfe ay ndigalam te moytundi ko ay tereem xam ne àdduna du sunu bërëb bu saxwaay lañuy jëriñ àdduna ak àllaaxira loolu yàlla digal nañu ko mooy ndigal yi lañuy lor àdduna ak àllaaxira loolu yàlla tegtal nañu ko te mooy lim ñu tere kon liy des ci ñun lay des mooy ñun buñ bëggee jëriñu ñooy jéem a góorgóorlu nag di jëfe ndigalu seen borom yi ak di moytu ay tereem yàlla moomu bi mu bëggee ñu jëriñu dafa yebal ci ñun seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ngir ñëw mu won ñu yoon aw yoon mu won ñu yoon yi jaar ngir mën a mucc ngir mën a texe àdduna ak àllaaxira yonent boobu nag di sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee diine yàlla lañu indil diine yàlla nag mooy islaam inna diina inda allahi al islaam lay diine ji wér fa yàlla mooy lislaam diine lislaam jooju nag am juróomi ponk waaye dafa nekk diine joo xam ne dafa séddale ko ci ñetti xaaj aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu diine ñetti xaaj la imaan islaam ixsaan imaan muy ngëm nga gëm sa boroom bañ ko bokkaale kenn bañ koo dendale ak leen islaam mooy nga jébbulu ci yàlla te nangoo woomu di jëf ay ndigalam ak moytu na ko ay tereem ixsaan mooy ngay rafetal ba li ngay jëf nga di ko sellal di ko jëf te yàlla rek a tax di ko sellal ci biir ak ci bitti su ko defee nag ñetti xaajooyu bi ci jiitu te mooy imaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laajee ne ko lan mooy ngëm dane an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tuumina bil qadari xayrihi wa sharrihi dana ngëm buñ ko waxee mooy nga gëm yàlla ak ay malaikaam ak ay yonentam ak téere yi mbàcce ci yonent yi ak bés pénc muy yowmal xiyaam di bis mujj ba ak dogal moo xam dogal bu neex la wala muy dogal bu naqari loolu mooy kon ponki ngëm juróom benn yooyu mooy ponki ngëm mooy juróom benn yi nga xam ne ngir sa ngëm yàlla mën a mat faaw nga gëm juróom benn yooyu yépp dañuy taxaw nag ci benn ci juróom benn yooyu mooy al imaanu bi rusul te mooy ni ñu war a gëmee yonent yi gëm yonent yi dafa nekk loo xam ne farata la ci bépp jullit nga gëm mboolem yonent yi ak ngëm nga lam war a àndal ci pas-pas suñ boroom mi ngi ñu xamal ci alquran ci amana rasul ne yonent bi day moom day li yàlla wàcce ci moom gëm na ko mboole muy gëm itam gëm nañ loolu te it ñun ñëpp maase nañ gëm yàlla ak i malaayikaam ak ay téeréem ak ay yonentam mu teg ci ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli maanaam duñ teqali diggante kenn ci yonent yi maanaam yonent yëpp lañuy maase gëm maanaam du am yonent boo xam dañ koy gëm maanaam du am yonent yoo xam dañ leen di gëm ak yeneen yonent yoo xam dañ leen di wedd déedéet maanaam jullit bi ni mu gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la war a gëmee mboolem yeneen yonent yëpp nga war a nangul yooyu jullit bi nga xam ne duñ wax ne yonent diw sàngam de ku baax la waaye yonent diw sàngam baaxut duñ wax ne yonent diw sàngam de nangul nañ ko ak yonentam waaye yonent diw sàngam nanguluñ ko yonentam déedéet ku suñ borom tànn def ko ab yonent rek ci ko ab jullit da ko war a gëm te itam da ko war a nangul kon duñ teqale ci yonent yi kenn ndax ñoom yonent yi yëpp rek ñoo bokk li nekk ci ñoom ñëpp li ñu woote mooy lislaam ñoom ñëpp li ñu woote mooy laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al anbiyaau ixwatun li allaat ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid mu ne yonent yi dañoo mel ne ay magaki rak ay frère dañoo mel ne ay magaki rak yoo xam ne ñoo bokk benn baay mu ne seeni ndey wuute seen way juri jigéen wuute mu ne waaye seen diine benn la te mooy lislaam kon moo tax yonent yi boo ci wedd rek day mel ne wedd nga yeneen yonent yi ci des yëpp ndax leeruk yàlla gi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer googu moo nekk ci mboolem yonent yëpp moo tax ñu naan boo weddee benn yonent rek mel na ne wedd nga mboolem yonent yi ci des yëpp wàllu yi itam ñoom wàllu yi yëpp
genn leeruk yàlla gi moo nekk ci ñoom. moo tax ñu wax boo weddee benn wëllu rek mel na ni weddi nga mboolem wëllu yépp. moo tax ñoom ñëpp ngay gëm nangul leen. loolu mooy tax yow jullit bi sa ngëm yàlla mën a mat, mooy tax sa ngëm yàlla mën a wér. moo tax kon loolu lu mat a bàyyi xel la. yonent yi nag bokk na ci nañ leen yi gëmee. boo demee ci téere yi dañ la koy jàngal di la xamal ne yonent yi am nañ ay melokaan yu war ci ñoom yoo xam ne kuy jullit rek war ngaa gëm ne melokaan bi daa nekk ci yonent yi, muy ñetti melokaan. ñu xamal ne am na yeneen ñetti melokaan yoo xam tamit dafa jomb ci ab yonent, du nekk mukk ci ab yonent. nga xam kuy ab jullit rek daa war a gëm ne melokaan yooyu dafa jomb ci ab yonent. ñetti melokaan yi nga xam ne nag ñoo war ci ab yonent ñett la, mooy sidq ak amaana ak tabliix. maanaam yonent yëpp, yonent boo gis rek maanaam day nekk koo xam ne sidq day nekk ci moom, maanaam dëggu day nekk ci moom. yonent boo gis rek ku dëggu lay doon. naka noonu amaana mooy kóllëre. yonent boo gis rek dafa dëllante ak boromam ne ko loo digle danaa def, loo tere danaa bàyyi, li nga ma sant dinaa ko def. yonent yooyu nag ñoom lañu dëllante ak seen borom ñoom dañ koy matal muy ñaari melukaan. ñetteel melukaan mooy tabliix, maanaam li leen yàlla wax, li leen yàlla jottali loo ala kulli xaalin faw rek danañ ko jottali. bu ñu leen doon tër di leen rend sax faaw ñoom danañ jottali li leen yàlla jottali loo. maanaam ñetti melukaan yooyu dafa nekk ci yonent yi, te itam daa war ci ab julit mu gëm na ñetti melukaan yi daa nekk ci yonent yi yëpp. noonu ngay gëmee yonent yi. yeneen ñetti melukaan yi nga xam ne dañoo jomb ci yonent yi nag mooy melukaan yi nga xam dañoo safaan ak ñetti melukaan yi ma tudd. ba ci jiitu mooy li nga xam ne moom mooy kasib, maanaam ab yonent du wax lu amut. waaw wax lu amut, wax lu du dëgg daa jomb ci ab yonent, muy benn. ñaareel bi xëyaana mooy wor, ñoom duñu war yàlla mukk, ñoom wor du nekk ci ñoom. ñetteel bi mooy kitmaan, te mooy nëbb dëgg. ñoom li leen yàlla jottiloo duñ ko nëbb, ala kulli xaalin faw rek dañ koy jottali. waaw booy gëm yonent yi nii nga leen yi gëmee. lii boo demee ci téere bu ñuy wax Tazawudu Sixaar wala Tazawudu Shubaan ak yeneen téere yi da nga ko fa fekk. ñu lay jàngal melukaani yonent yi, di la jàngal yow jullit ni nga war a gëmee yonent yi. kon loolu lu ñu war a gëm ci mboolem yonent yépp la. ci biir yonent yooyu nag danañ ci tànn ñaar waxtaane tuuti lenn ci seen mbir, mooy yonent yàlla Daawuda ak yonent yàlla Suleymaan alayhima salaam. li waral ñu jël tam bii di ko waxtaane tey xam naa da ngeen ko xam, mooy kàddu yoo xam ne jib na jëmm wax ko jëme ko ci yonent yàlla Daawuda ak yonent yàlla Suleymaan. nga xam ne kàddu yooyu duma ca jaaraat ndax rafetul di ko jëme ci ay yonent, rafetul ci kenn buñ ko waxoon ci sa waajur du la neex, rawatina di ko jëme ci ay yonent, moo tax duma ci jaaraat. waaye ci tënk rek boo ko xoolee kàddu la yoo xam ne day melal yonent yàlla Daawuda ak yonent yàlla Suleymaan alayhima salaam ci melokaanu càggante ak melokaanu mooy yàlla. ñu xam ne yonent yàlla Daawuda de ak yonent yàlla Suleymaan set nañ wicc ci melukaan yooyu. ñoom ay yonent lañ da ay jaam yoo xam ne suñu borom da leen a tànn. mboolem limu yonent yi yëpp seen lim mi ngi toll ci ka dun minal ulufi, maanaam 124 ci ay junni, 124 000 téeméer junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni moom la suñu borom mos a yebal ci ay yonent. yonent yooyu nag da ci am ñaar fukk ak juróom yoo xam ne ñoo ci gën a tedd, ñoo ci gën a màgg, ñoo ci gën a am cër, ñoo ci gën a jege suñu borom. ñaar fukk ak juróom yooyu nag ñoom ñoo am tawfiix ak suñu borom tudd leen ci alquran. 124 000 yonent ñoo am, waaye 25 rek, ñaar fukk ak juróom rek da ci suñu borom tudd seen tur ci alquran. 25 yooyu nag yonent yàlla Daawuda ak yonent yàlla Suleymaan ca lañ bokk alayhima salaam. loolu rek day wane seenu cër fa suñu borom subhaanahu wa taala. bokk na ci liy firndeel ñoom seenuk set ak seenuk sell ak seenuk melokaan yu rafet mooy li salaasa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. nee na man yonent bi dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. loolu li muy tekk la mooy dafa am ñeneen ñu ko jiitu woon ñoo xam ne ñoo daan jàngale ay jikko yu rafet, moom nag mu dikk nag di mottali. suñ boroom ña muy tànn ngir ñuy jàngale jikko yu rafet
dañuy nekk ñoo xam ne dañuy farlu lool ci jaamu yàlla set sell ci biir ak ci bit nekk ñoo xam ne dañuy rafet jikko lool ba mujj ko suñu boroom teg leen ca kanamu jaam ñi ngir ñu nekk ay exemple ci jaamu yàlla ak melokaanu sell ak jikkoy rafet ñooñu nag ci la Daawuda ak Suleymaan bokk alayhima salaam. boo demee ci alquranul karim da ngay gis suñu boroom tagg leen yëkkati leen wane seenu cër bu màgg ak seenu cër bu kawe boo xam ne am nañ ko fa suñu borom subhaanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mi nga xam ne mooy ñun sunub yonent suñu borom yónni ko ci ñun boo demee ci alxuraan da ngay gis suñu borom di ko tegtal moom yonent yàlla Daawuda maanaam suñu borom di ko jox ndigal ngir mu jël exemple ak roy ci yonent yàlla Daawuda. ndax ba nga xamee ne metti na nit ñi di ko wax ay wax yu nekk di ko tuumaal lu nekk di ko wax ay wax yu ñaaw yu nekk moom sallallahu alayhi wasallam suñu borom dana ko isbir ala ma yaquluun muñal ci la nit ñi di wax te itam waskur abdana daawuda zal aydi innahu awwaab te nga fàttaliku sunu jàmba daawuda moom day zal aydi na njëkk ñëw sax ci baatu ba abdana bi ko sunu borom taggee nga abdana sunu jaam la xam nga ñëpp jaam yàlla lañ ndax ñëpp mbindeef yàlla lañ waaye nag sunu borom dem ba nangul la sag njaam loolu góorgóorlu ak set ak sell ci biir ak ci bit nekk ko sell ku mat sëkk ku rafet jikko ku dañ ci lépp lu bon ràngoo mboolem jikkoy rafeti mooy tax suñu borom nangu la sag jaam nga nekk abdullahi moo tax abdullahi martaba bu kawe la martaba bu kawe la te suñu borom ca aay bi day gis ne nangul na daawuda ak njaamam ndax dana waskur abdana waskur yow muhammad tuddal fàttalikul abdana sunu jaam bi ñun yàlla kooku mooy kan daawuda mu ne zal aydi maanaam ku dëgër la te sax ku dëgër ku sax ci jaamu yàlla ak def lu baax la moom daawuda daani innahu awwaab maanaam ab delluwaakoon la ci yàlla moom daawuda nekk koo xam ne dafa day farli tuubal borom subhaanahu wa taala loolu mooy melokaanu gaay yàlla yi mooy melokaanu ñi jege yàlla mooy melokaanu ñu baax maanaam ki la gën a xam yàlla mooy ki gën a mën a tuubal suñu borom subhaanahu wa taala maanaam ñi xam yàlla dëgg duñ nekk bay def njuumte ak i bàkkaar di tuub ñoom saa su ne yëg gi ñu yëg màggaay ak seen borom subhaanahu wa taala ak yëg gi ñu yëg ne yàlla kenn mënta matal àqam loolu saa su nekk rek day tax dañuy yëg seenu doy di ak juubal suñu borom subhaanahu wa taala moo tax suñu borom taggee ko loolu ne innahu awwaab foofu fa la Daawuda nekkoon alayhi salaam suñu borom wax ne inna saxarna al jibaala maahu yusabbixna bil ashiyyi wal ishraaq nee na Daawuda nee na ñun yàlla ñoo xirtal montagne yi ñi ànd ak Daawuda ci sàbbal gi muy sàbbal yàlla nga xam ñun yàlla Daawuda daa màggoon tedd ba bu daan tudd yàlla di sàbbal yàlla montagne yi dañuy ànd ak moom di tudd yàlla di ànd ak moom ci sàbbal gi muy sàbbal yàlla waaye yëmu ca ba ca sax picc yi njanaaw yi dañ doon ànd ak moom sax ci sàbbal gi muy sàbbal boromam mooy la alxuraan wax ne wa tayra mahshuratan kullu lahu awwaab kon kooku moom mooy yonent yàlla Daawuda alayhi salaam alxuraan taggaat ko waxaa ne wa shaddadnaa mulkahu wa aataynaahu al-hikmata wa fasla al-xitaab alxuraan nee na ñun yàlla dañoo dëgëral nguurub Daawuda ndax buur la woon di ab yonent mu ne ñun yàlla ñoo dëgëral nguurub Daawuda te itam ñoo ko jox xikma mooy tolloog li ngeen wax ci tubaab sagesse xikma leer la goo xam ne du tàbbi mukk ci xel mu taq du tàbbi mukk ci xol bu taq du tàbbi mukk ci ruux gu taq leer la goo xam ne du tàbbi mukk ci xol boo xam ne boroom dañ mooy yàlla xikma leer la goo xam ne bu tàbbi ci sab xol da ngay xàmmee ràññi da nga xàmmee dëgg ak neen leer la goo xam ne bu tàbbee ci sab xol da ngay mën a àtte moo tax Daawuda nekkoon ku mën a àtte leeru xikma boobu moom moo ko waral Daawuda daa nekkoon buur waaye daa nekkoon juge nit ñi di ñëw ci moom di am ay réeroo mu di leen àtte di dox seen diggante te lépp mu doon ko teg ci dëgg loolu mu doon àtte nag te doon ko teg ci dëgg xikma bi yàlla defoon ci biir xolam moom moo ko waraloon xikma mooy tax nga xam li ngay wax ak ni nga koy waxee xikma mooy tax nga xam li ngay jëflante nit ñi ak ni nga koy jëfee xikma mooy tax situation bu dikk rek da nga xam yow noo koy gérer te lépp du génn xam-xam du génn yar ak teggin loolu xikma moom moo la koy may moo tax alxuraan wax ne képp ku ñu jox xikma rek jox nañ ko yiw wu bare te alxuraan seede na Daawuda ci ñu amul xikma ci la bokk
yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam bokk na ci liy wane ëpp cëram fa suñ boroom mooy nekk gim nekkoon xalifatullahi fil ard teewal suñ borom subhanahu wa taala ci kaw suuf. xam nga léeg-léeg mën ngaa dégg nit ñi ne diw de nit yàlla diw de moom de xalifatullahi fil ard la, maanaam dafa teewal suñ borom, dafa représenté ci suñ borom ci kaw suuf. loolu nit ñi dañ koy wax, waaye nit ñi buñ ko waxee ci nitu yàlla, buñ ko waxee ci nit ku baax kuñ jot ci moom lu baax, amaana mën nañoo wax dëgg, waaye amaana it amaana it lañ wax amaana mën naa bañ a nekk, ndax loolu nit ñi ñoo ko wax ci seen rafet njort rek. waaye Daawuda nag nekk gim nekk xalifatullahi fil ard moom yàlla ko waxal boppam, yàlla ko seedeel, wax na ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. yow Daawuda ñun yàlla ñoo la def xalifa ci kaw suuf. suñ boroom nag du tànn koo xam ne matut, du tànn ko matadi di ko def xalifaam ci kaw suuf. kon loolu lépp dafa am lu muy tegtale, mooy Daawuda ku matul sëkk la ci zaahir ak ci baatin. nekk gi mu nekk exemple sax moo tax suñu borom tànn ko def ko ab yonent muy royukaay. moo tax sax suñu borom tudd aw turam ci alquran di ci jox exemple ngir ñu mën a roy ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. mu nekkoon ku màgg di ko am solo, suñu borom baaxe ko yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, mooy mu dikk di doomam, doon na nguur gi, doon na itam nubuwa gi ak risaale gi. alquran wax ni wa wahabna li Daawuda Suleymaan ni'mal abdu innahu awwaab. ci aaya bi da ngay gis ni suñu borom taggee yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. suñu borom daa wax ci aaya bi ne ñun yàlla ñoo may Daawuda Suleymaan, ndax Suleymaan doomu Daawuda la. waaye nee na ni'mal abdu, déggal lim taggi Suleymaan. suñu borom nee na Suleymaan di ni'mal abdu, cey bii jaam ju baax, mooy ni'mal abdu, cey bii jaam ju baax, mooy ngën ji ab jaam, loolu mooy ni'mal abdu. noonu la ko suñu borom taggee. ni'mal abdu mooy jaam boo xam ne mel na dëgg ni suñu borom mel ab jaamam mel ni ci biir ak ci bitti, ci mat, ci sell, ci dañ ci léppul bon, ak ci ràngawul bépp melokaan bu sell ak bépp jikko bu rafet. loolu mooy ni'mal abdu. mu tagg ko ne innahu awwaab, moom it kuy dellu ci borom di tuubal borom di dellu ci borom subhaanahu wa taala. waaw kon kooku moom mooy yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. li alquran wax ci ñoom yaatu na, waaye ci tënk lii rek day firndeel seenu mat ak seenu sell. musuñoo jege lu bon, déedéet dañoo mës a sori lu bon. yonent yi ñoom ñëpp ay maasuum lañ. maasuum mooy koo xam ne du yàqule, ab yonent du yàqule, maanaam yàlla moo leen sàmm aar leen ba duñ yàqule. maasuum mooy koo xam ne du yàqule. loola waral ñoom bàkkaar yu mag yi duñ ko def. bàkkaar yi tax a yàqule yépp yonent yi mucc nañ ci. ab yonent du njaaloo, ab yonent du wax lu du dëgg, ab yonent du ràmbaaj, ab yonent du sàcc di jëli fi jàmbur, ab yonent du tappale, du trian. lépp loo xam ne lu doy di la, lu xeebu di lu suufee ci ay jëf yu ñaaw ak i jikko ñaaw rek, loolu jëmb na ab yonent. ñoom maasum lañ, dañoo mucc ci yàqule. mën nañoo juum nag, ndax ku dul yàlla rek mën naa juum. yàlla képp moo dul juum. alkamaalu lillahi, mat sëkk ba doo juum kenn rek moo ko jagoo te mooy suñu borom subhaanahu wa taala. kenn rek moo ko jagoo te mooy suñu borom subhaanahu wa taala. waaye njuum teg def bàkkaar yu mag yi, loolu yonent yi mucc nañ ci. waaw boo jëlee abasa wa tawallee, suñu borom suñu yonentu bopp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la ci doon jàjj, doon ko ci jubbanti. fàttalu ko leen bi yonent sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ay laaj, fekk buñ ko masaana laaj ay laaj, suñu borom leen day yebal Seydina Jibril mu ilham ko tontu yi, su ko defee mu daal di tontu. waaye bis ay yahud laaj ko ay laaj, bañ ko laajee ay laaj mu ne danaa leen tontu, bis sàngam danaa leen tontu, fàttee wax insha allah. yàlla seetaan ko, yebalu Seydina Jibril, ba tax na xamul lu muy tontu. suñ boroom daa mujj wàcca ayab alquran daal di koy jubbanti, daal di koy jàjj ne ko bul waxate ne danaa def dara te waxoo insha allah. maanaam boobu sunu yonentu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la suñu borom doon jubbanti foofu. waaye nag njuum teg def bàkkaar yu mag yi, loolu ñoom romb nañ ko. loolu xanaa ñu bari ci ñun sax
bëri na sax ñoo xam ne duñu ay yonent te romb nañ ko. kon nag waxuma la ak ab yonent waxuma la ak ab yonent moo tax kon loolu nañ ko xam bu baax te xàmmee ko bu baax a baax a baax a baax boo demee ci alxuraan dañuy gis suñu borom jël woon njuumtey ay yonent waaye nag du njuumtey bàkkaar yu mag yi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin ab yonent moo ko doon wax yonent yàlla yunus waaw ba ko suñu borom yabelee ci dëkk ba ngir mu dem waar waa dëkk ba mbir ma xaw a metti lool ba mu jig mu daw ba génn dëkk ba ci loolu rek la ko suñu borom sanctionné loolu bokk ci dafa am dañuy wax naan xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin rafet gaa yu baax yi mooy bàkkaar ñi jege yàlla am na loo xam ne sama classe gii buñ ko defoon mën naa ba ja doon bàkkaar waaye bu ko ab yonent defoon day doon njuumte ci moom day doon bàkkaar ci moom waaye bàkkaar yu mag yi yonent yi yépp mucc nañ ci waaw moo tax kon loolu lu mat a xam la te itam lu mat a xàmmee la kon yonent yàlla Suleymaan ak yonent yàlla Daawuda alayhima salaam mucc nañ ci bépp jëf ju doyadi ak jëf ju xeebu ak bàkkaar yu mag yi ndax ay maasuum lañ ak ay yonent lañ te itam ñu màgg lañ ñu tedd lañ ñu am cër fa suñu boroom lañ subhaanahu wa taala kon loolu nañ ko xam bu baax su ko defee nag wax jooje li ci am solo wax jooje nga xam ne wax nañ ko ci yonent yàlla Daawuda wax ko ci yonent yàlla Suleymaan alayhima salaam li ci am solo bu jëmmi ko wax waaye li am solo wax ji lañuy xool nag ndax dëppoo nag alxuraan ak ndax dëppoo nag sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ahabbu salaati ila llaahi salaatu Daawud wa ahabbu siyaami ila llaahi siyaamu Daawud nee na julli bi gën fa yàlla julli bi gënal yàlla bi yàlla gën a bëgg gën koo sopp nee na mooy jullit yonent yàlla Daawud mu waxaat ne koor bi yàlla gën a sopp gën koo bëgg mooy koor yonent yàlla Daawuda xadis bi boo demee ci saxiixul Buxaari danga ko fekk boo demee itam ci saxiixu Muslim danga ko fekk waaw te ñaari saxiix yooyu borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne loo ca fekk ci xadis yooyu rek wér na loo ca fekk rek ci xadis rek wér na borom xam-xam yi dañuy faral di wax loolu moo tax kon li ci am solo du jëm ñi ko wax li am solo mooy wax ji ndax dëppoo naag waxi yàlla rek ak ndax dëppoo naag waxi sallallahu alayhi wasallam rek loolu moo am solo ci mbir mi waaye du jëm ñi ko wax waaw ndax loolu li tax ma di ko wax mooy da ngay gis koo xam ne danaan la jiw ko wax rek kon dëgg la déedéet maa nit ku mën a doon su waxee des na càmbar wax ji waaw imam Malik bu daan nekk ci biir jàkkay Madina ji di jàngale xam nga jàkka ji buy jàngale dafa nekk ci wetu xabru sallallahu alayhi wasallam bu daan jàngale danaan wax ni ma minna illa raddun wa mardudun alayhi illa saaxiba hadha al qabr danaan wax ne kum mën a doon ci ñun ñii rek kum mën a doon nee na am na lu ñuy nangu ci yow ak lu ñuy bañ am na lu ñuy jàpp ci say wax ak lu ñuy rejeté duñ ko nangu nee na illa saaxiba hadha al qabr ba mu des borom xabru bii te mooy sallallahu alayhi wasallam maanaam sallallahu alayhi wasallam képp mooy ki nga xam ne ay waxam duñ ci seet dara dañu xam ne lu mu wax rek dëgg la ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuuxa du waxee bànneexam te lu mu wax dañ ko wax yàlla ko yenkewoon ngir mu waxaat ñu kon kay lu mu wax rek dëgg la waaw lu mu wax rek dëgg la waaye ku dul sallallahu alayhi wasallam nag dañuy càmbar sax soo waxee des na ko càmbar ndax yàlla yónniwu la ci ñun doo sunub yonent yàlla yónniwu la ci ñun kon des na càmbar sax su fekkee dëpp nag waxi yàlla ak waxi salaa salaam ñu ànd ci sunu mag ñu baax ñi la tax ñu topp leen loolu la sunu mag ñu baax ñi la tax ñu topp leen mooy seen lépp dañ koo dëppaleek alquran ak sunna rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaw waaye su fekkoon dañoo nekk ci leneen duñu leen topp la preuve ñoom ci seen jamono du ñoom rek ñoo fi nekkoon am na ñeneen ñu fi nekkoon di woote leneen waaye ñu bëgg yàlla lislaam yittee leen yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yittee leen ñoom ñoo topp suñu mag ñi loolu nag mooy loolu ba suñu jonu tey jii ñe leneen yitteel ñoo dem foofa waaw kon loolu mooy mbir mi deesul xool it maanaam deesul wax it ne gannaaw loolu am na téere yu ko waxoon rek kon dëgg la déedéet loolu it du argument bu wér du argument bu jub waaw du argument bu jub maanaam dees di xool mbir mi kat ndax dëppoo na ak wax yàlla ak ndax dëppoo na ak wax sallallahu alayhi wasallam rek bu dëppoo ñu jël
bu dëppoo nag ñu bàyyile ko ci jàmm ak salaam rek noonu la foofu mooy mbir mi alxuraan dafa wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul moo ne bu ngeen xëccoo ci mbir bu ngeen riiroo ci mbir nee na dellu leen ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee ci alxuraan fekk lu dëppook alxuraan ak sunna rek lu dëppook alxuraan ak waxi sallallahu alayhi wa sallam rek loolu wér na waaye lépp lu dëpput ak alxuraan dëpput ak sunna sallallahu alayhi wa sallam rek loolu wérul kon yàlla na suñu bon defal tawfiix defal ñu ak dégg ak topp suñu boroom dëgëral suñu pas-pas ci diine lépp lu ñu yàqal ci suñu diggante ak suñu boroom suñu diggante ak sallallahu alayhi wa sallam suñu diggante ak suñu diine yàlla nañ ci suñu boroom musal yàlla nañ suñu boroom saxal ba faw ci siraatal mustaqim te baaxuñu ngërëmam yaxfirullah